salaam taf taf news bu gaaw news bu rapide tey dañuy wax ci benn combat bu am entre ñaari rappeuse Lato wax naa ci moom fii ak Coileré mooy kan naa leen ko expliquer dans une vidéo kii ku mu léegi mais ñaar ñi daal dañ doon xeex man sérieux rap bi man comprendre ma mais dama leen di expliquer lépp. xëy na ko ci Coachella bi te ci biir son bi day wax ci Coileré di wax ci body Coileré maanaam Coileré mu toll Coileré tamit daa xawul tuuti loolu mooy wax ci mais Lato tamit waru ci woon wax dafa ñëw nekk Coileré dafa am forme loo ci internet bi via Twitter ñoom ñaar ñuy waxante Lato ne ko non amul problème man waxuma woon noonu affaire yooyu mais récemment dañoo daje ci benn festival ñoom ñaar dañ doon performer ñu daje ci couloir yi ñu xeex voilà news tay bi la woon